Mor Business Family borom sac ak chaussures chic yi moo leen di may kooru Songuma. lu bees tax waaw fii ci Sénégal Géejawaay la nekk marché bu bees Baye Mor Business Family nee naa la da nga bëgg lépp loo xamante ni muy di dàll wala sac accessoire lépp loo xamante ni day mottali sañse am na ca Géejawaay marché bu bees chez Baye Mor Business Family nee naa la ñëpp lañ fi nekkal dañuy jaay mag ak xale da nga am événement mu di tabaski korité màggal gàmmu wala sax mariage wala anniversaire boo daal di dem seeti Baye Mor Business Family Géejawaay marché bu bees lépp di nga ko fa amee te li ci gën a neex mooy prix en gros lañ leen di jaayee da ngay daal di woote rek ci numéro bi di 78 516 48 84 78 516 48 84 nee naa la ñu jaay la nag bagage yu ànd ak qualité te doo ci am lenn loo siy rëccu Baye Mor Business Family Géejawaay marché bu bees ñëpp la fi nekkal. yaa waxal kii. ñun kat dañoo toog ba ci yàgg gisuñu la te ba may génn kër ga nee nga ma yaa ngi ñëw moo tax ma ne Bamba nañ dem jëli jëwriñ. ne woon naa la kii boo demee da nga koy fekk te durus ba ci xasida yi muy durus. loolu laa la waxoon. insaan nag da ngay xaw a boo durusee ba suba gi ngoon gi nga ñëw bàyyi yooyu nag am na yoo xam ne boo ko waxee ba pare ñu ne nit ñi di lay xaar da nga koy bàyyi jëwriñ baal yooyu nag te loolu loo ko def si leneen. bu leen tey ngeen xaar ma def retard kii ba muy génn yaay faal dama ne ko Bamba ne ko mu xaar ma du ma rawee benn minute. dëgg la mais jàng pexem yàlla dogalam. laay xam nga ne durus yi mënuma koo bàyyi ginnaaw loolu tamit da bokk si li may taaral. mais jëwriñ nit ki boo ko joxee rendez-vous nag da nga koy respecté tey moom damay def sa kaw moom tey maay def sa kaw tey maay sembare. li ma lay wax nag. waaw ba jàng yu dem nga fay daanu. yu daaw ya moo ko yàq te da ngaa naqaree téye. yu jëwriñ yow waxtaan bu ñu waxtaan da nga yàqu li rek mooy sa problème ak man yow xam nga ne jàng sóoru mënuma koo muñ yaa may dégg bu baax te man lenn xam nga ne man bu ma daanoo man sama problème neex naa liggéenti su ma amee café tubaab bu tàng jër su ma toogee nga dox ma ndox bu sedd mën na si jàmm. waaye jëwriñ xam nga man lan moo ma jaaxat ci Bamba maanaam nit ñi dañuy woor di jeex moom muy woor di gën a patax. lii la mais yaay Fall yow loolu dal ci la yaay Fall doomu njàmbur la jëwriñ wax la kii. xam nga la moo tax ma waxal loolu sa biir wax maa ngi dégg ngeen ma soo daanoo café tubaab da lay jox nga jug kon yow doo woor. xam nga ne man jàng sóoru yi mënu ma koo muñ non sóoru rek laa ilaaha illa ay Bamba dimbalu ñu nii dañoo woor ay dëkkandoo ñoo fi ne sa baat bu xurmet. yow déggoo daaj sa baat neexul nga bëggum si kar te jëwriñ waxuma la loolu sax gis nga daalu bu xat ak sabar bu tax ak baat bu naqari ñoo yem ma ñu jàmm waay. benn point am man de waaru naa daaw Sóoru Fall dama joxoon teraanga te teraanga moo koy fay lii nag du ma teg sa loxo bi yaay Fall mi laa koy teg soo demee tegal ma ko si loxo Sóoru sant nañ ko gërëm nañ ko daaw ñi la ko defee woon il est temps am na tardement nag ne leen dem nag wala ñoo gën a tardé. waaw dañu dem tardé bi kay yow la si yow la. te ma waxtaan li ngeen def ni war a sa loxo ma ñaanal la. waaw gis nga. yow loo bëgg yàlla nay jàmm. ñaan gi ñu doon ñaanee gunge bi. loolu moom nan bàyyi ba ndogu ba noppi. baax na. xaw ma sago ci yow rek. yàlla jëlee mel noonu. waa sang bi. booba tey maa ngi lay xaar de. ñëw naa. suukaru koor bi laa wax. suukaru koor.
waaw sama morom yëpp dem nañ joxe suukaru koor seen goro yeeg seen njëkke yi waaye yow boobu ba tey tamit waxoo ma dara ma lay xaar. wax nga dëgg dama kaa fàtte woon wax nga dëgg xaar ma may ma tuuti may. yow sang bi ku ma yab nga de. dinaa la wàccee moo la yebee naa la wàccee. ma ne hee dang maa yab yow jox ma jënd ji tisi damay jox sama yaay suukaru koor yow nga ni deedu ci dal indil ma sa kilo suukar bii xam nga lu ma la bëgg a xamal samay nawle laa la wax ñëpp a jëndi suukaru koor yóbbul ko seeni gorog seeni njëkke yaa ngi may dégg jox ma xaalis ma dem marché jëndi samay borode la fa yaa samay jipiir yow xanaa laajoo suukaru koor. marchandise bu baax dañ koy jaay kaka yellool te yow yaa ma yellool. lii suukar la jël ko ah lan nga bëggati. ma ne nga dimbali ma laa la wax. wàccal sa baat. tey bokku ci de tey yii wàcce baat bokku ci su yéegul du wàcc. baax ci sa alal ñeme sa der man li nga may laaj yow xam nga ne yoruma ko soo ma ko yoroon doo ma ko laaj dégg nga bu baax li ma la wax suukaru koor na bu taxee ngay teg fitna di tëb di dal loolu jaru ko nañ ko jëf joo gis nañ ko waxtaane lay jaare bàyyi sa yii sama diggante yow yii da cee xaj ay xoñoñal ak yooyu xaju ci. ñuy xëy di avancer seeni jëkkër di leen jox lu mat man ma lay suturaal fikki dërëm sax mënoo ko suba wangoon ci man. xoolal jëlal suukar si yóbbul ko sa yaay mu safale ko kafe man daal loolu laa gis. gis nga suukaru koor bi soo ma ko joxul tey doo ndogu. sama diggante yow santage waru ci am de waaye nag naa la xamal ñaar de ku ñëm jàkkaarloo xam ni jëw a dàq. waaw. tey nga koo jël. du ma koo jël. xoolal nag nooy def. ma sonn man. tey ngaa bañ a gedd. sëy boo xamante ne di daf bànneex te kenn dabul sa bànneex te dàq fee wax nag nangam ak nangam defal naa la wala defal naa la la. yow daal noonu nga ko gisee. looloo am. loolu du àdduna maa ngi yow suukaru koor taxul ñu ànd suukaru koor a taxul ma takk la ci la bokk. ma safale ko sama café waaw. nijaay tey moom balaa ngay dem dinaa waxtaan ak yow tàmm nga nag fu ñu tuddee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax bëgg bi nga ko bëgg ngay jooy tey moom maa la ko ñaan suñ koy tagg bul jooy. soxna na fi yaa gën a xam ne fu ñu tuddee bàyyi Fatima Roqaya ak Umu Kalsum foo jaar samay rongoñ génn. te di nga jooy. waaw déggoo li waa ji waxoon dafa ñëw si dëkk bi na la gaynde gaa ngi ci buntu dëkk bi ñoo ñuy tiit daal di dee dëkk ba sa topp ñu ne la gaynde gaa ngi ci biir dëkk bi ñu tiit daal di dee dëkk ba sa topp nag ñu ne la gaynde gi ñëw na ba dem ñu tiit daal di dee ñooñu nag mooy ñun ñii ñoo gën a bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. ku ko xam nooy xamee keneen ku ko tàmm tamit nooy tàmm keneen. moo ma jaaxal. soo demee nag si kanam. nga ne leen mën naa ma jaar foofu. ndax ndey daa génn bu ba léegi ñëwul. waaw kay ndey nag sa ndey. war naa jóg si ay mbiram ndaxte dox bi mu jógtee fan yii war naa cee jóg ba ma dem ba ñëw rek. mais li nga sañse nag Yacine Diaw moom xam naa ne naxu la. Diaw fara. borom baax yaay couture Séeri Mor Mbay si ma ñëw ku mu daggalul sa dara baaxul. sañse ok. boobu moom dégg naa ko maa ngi ay ganam waaw kay parce que kanam. noo ma gisee. sañse. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون سبحان الذي بيده الملكوت كل شيء وإليه ترجعون اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والهادي إلى سبحان ربك رب العزة وسلام في الدنيا وسلام في الآخرة وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. waaye da ngaa xam ñaan lu mu ma ngay nangu. xanaa du alxuraan rek.
dee ñaar ak ñaareel nag. bu dee ñeent sax dama koy nangu ndax dafa bokk ci li yàlla santaane. dëgg la ndax it yàlla dagal na ne si jullit bu góor mu am ñeenti soxna. dëgg la moom. loolu de moom xéwal la. yàlla de moom lu mu santaane wala lu mu digle man moom dama ciy ànd. macha allah loolu moom rafet na lool macha allah. waa Imaam. sama conférence ñoom yaay ba fàttewoo ko suba la de te man moom damaa bokk si ñu ko tuddee te man maa ngi ne yoruma dara lu ma fa mën a yóbbu te yow laa ci yaakaar pour nga dimbali ma ci. macha allah loolu de lu rafet la waaye nag loo say def ne yàlla rek tax ndax bëri na ñoo xamante ni dañ lay tuddee conférence waaye yàlla taxul ngir noo mel wala alal wala puukare te it ku xam conférence xam ni yàlla nee na yonent bi nee na rek moo si dagan ak xamal nit ñi saraay kon nag loo fay def na doon lu yàlla gërëm man moom bul am benn problème si kàttanu suma la ma sa man dinaa ko sa def ndax man moom fu yàlla ne yonent bi ne fa mag ñu baax ni ne fa sama loxoom sa biir lii daal bu la si dara jële kontaan naa si lool. jërëjëf Imaam kontaan naa ci yow ndax yàgg nga maa sagal maa lay ñaanal nga gudd fan yàlla na xam-xam gi yokku yàlla sàmm la aar la jërëjëf kontaan naa ci yow. defar nga dem sama kër xarit bi. ndax yow lan ngay dox koñ bi wër naa la fi nga naan ma sama kër xarit ibbi kan nga tàggu. kenn dangaa génnoon moo tax. ah damaa génnoon sa tante nekku fi ah ne xam na laa la bëgg a yëgal tax nga ne kenn respecté wu ma ci koñ bi kër gi moom waxaale ma ko sa tante musuma fen lu ma mës a wax yëpp dëgg la maa ngi koy gis dëgg si sama tànk tey nag di nga changé ci nii baa nga changé ci naa ndey koy jébatu papa ciibatuwuma la. yow man maa sama morom mooy cibatu. ciibatuwuma ah cibatoo. dama laa ciibatu. man ngay waaw man ma ciibatuwuma la de. papa man dama laa ciibatu ciibatuwuma la. ciibatuwuma la. waaw ciibatuwuma la. bye maa sama morom mooy cibatu.